ba tey jëla moom may la secret pour maçon yi wala koo xam ne day tabax ndeysaan suñu mbokku maçon yi nag tey lii ñoom laa ko dencal wala koo xam ne day liggéey ci bâtiment waaw lépp luy wàllum construction ku ciy liggéey secret pour ñoom la waaye nag rawatina maçon su nekkee maçon nag day ut tureel bi mu nuy tabaxee moom lay wut benn boo xam ne moom lay liggéey wala boo xam ne bu mu am rek bu fekkee amu ko sax bu faree tureel baax na waaye bu mu damm bu mu yàqu na baax mu daal di wut néegu nguri wala taxitu nguri waaw wala néegu nguri mooy tabax ci bâtiment yi ab gunóor la moom lay wut mu bind lu war naj mi ñetti yoon bu góor bu jigéen bu ngunu ngaana lii de képp ku ko sangoo foo tabaxati nga dégg waaw est-ce que moom da nga koy dégg te nag da nga ci boole mën sa liggéey lool jërëjëf mucc ak mos ba tey jëla ma may la xol buy metti boo xam ne dafa sonal borom lool wala koo xam ne xolam day faral di dóor di metti ba mu jaaxal ko donte liggéey lañ la def dafay toj bu donte feebar lay dafay deñ donte feebaru cardiaque lam boo koy jëfandikoo mën nga dem bu wér ci peleg da ngay wut sungufu yiir garab gi ñuy wax yiir sungufam ngay wut kudd bu mag nga baxal ko ci 1 litre ba mu bax nga segg ko ba mu set nga tiim ko nga jàng yaa allahu wala allah yaa xam na ko ci defee yaa allahu wala allah boo ci def baax na nga daal di koy def 132 nga ëf ko ci ndox mi doo ko tufli da nga koy ëf nga ëf ko ci ndox ni ko ba ndox mi yëngu nga jël loolu def ko ci butéel di ci naan boo ndékkee ak boo añee amul boo reere boo ndékkee boo añee kese soo paree mën nga ko denc ci frigo boo ko naanee 2 jours rek day jeex nga raxas bam set nga defaraat noonu nga ko jàpp balaa ngaa am 21 jours da ngay wér pelek te dootul ñëwaat ku ko jëfandikoo te amoo ko defal 14 jours doo am cardiaque mukk te doo am feebaru xol bu fekkee dafa bari safaan jëfandikoo lii nga mucc ci tifaaxatan cardiaque baaxut jërëjëf mucc gu ànd ak mos beneen bi si topp muy garabu eau de javel bi muy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane mbir yu yàqu ñu ngi koy joxe 75 000 foo mën a nekk di nga ci jot jëlaluma kenn GP waaye boo wootee yónnee sa numéro ñu ak sa numéro GP ñu tegal la ko mu nga jot ci jëlaluma kenn GP di leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax sëñ bi dimbali ma ci GP jëlaluma kenn GP jërëjëf mucc gu ànd ak mos ba tey jëlam may la lii nag dafay ñàkk alal waaye nag day tax sa alal du gaaw a jeex lu dem rek day am leneen lu toftaloo ñëw waruma koo joxe nag ci hasard wutal ma xobu wen moom ngay wut ak sungufu or ak sungufu xaalis nga wut daxu alxamis dax nag ci kaw meew piir lay nekk boo demee ñu yor nag yi dinañ la ko mën a am may boo ko bu la tëwee nga ut bër baax na nga def ko ci nga gas ko nga suul ko juróom-ñaari fan boo koy sulli nga jëndee ko suuf nga ne ko jëndee naa la suuf si nga xam ne kuy ñëw fekk ko fi te kuy dem ba ko fi daal di koy génnee loolu bàyyi fa suuf sax jël loolu def ko xàmb di ko sangoo juróom-ñaari fan balaa ngaa sango say loxo ngay njëkk a raxas door di sang sa jëmm loo amati mu toog ci sa wet tey doo nay waaw ndax kuy root nag feesalu ko tey dékkalaati doo gaaw feesal de jërëjëf mucc gu ànd ak mos yal na yàlla ubbi ñëpp alal bëgg place wala pos nga bëgg ko mu yomb la lool ba tey jëla ma may bind loo sóoratul wàqee ak benn sóoratul mulk nga wuuta reen bi ñuy wax reenu loolu nga boole ko moom baxal ko ba bax di ci sangu balaa ñetti fan ne mat di nga ci am lu wóor naññ boo tëddee nag lépp loo gént boo xëyee suba na nga ko saraxe ak lu mën a xew nag boo xëyee na nga ko saraxe bu gént bi doonee xar ut ko nga saraxe bu la poste ba jaree ndax fañ ko jëlee dana ma woon place wala poste ministériel mooy ministre yi ak député yi kon loolee du lu ndaw ku ko jëfandikoo yàlla na barkeel jërëjëf mucc gu ànd ak mos garabu eau de javel bi mooy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane mbir yu yàqu waaw nit ñi nag ndeysaan lu leen yomb lu ci bari dañ koy sàggane waaye lii secret la ci biir secret yi baatin la yàlla na yàlla bàyyi jërëjëf mucc waaw tey jëla ma may la kii nag liggéey bu metti la waaye bu ko jar la ndax loo ci dugal da nga ko not da nga ko jot bu dee fekkee alal nga bëgg kese liggéey ko bu fekkee da nga bëgg aajo ju faju zahiratan wa baatinatan liggéey ko yombut nag ku ñemewul bàyyi nga teel a romb nga xool leneen yeneen vidéo yi da ngay bind lu yaasin mim yëpp nga ubbi ko nga dugal ci xaxaaru yaa xaxaaru nga ci dugal
su ko defee yaa gi nag du ñëw, xaxaaru rek nga mooy ñëw, yaa gi du ñëw. turu yàlla la. su ko defee boo amee loo bëgg da ngay ibbi xaafu xaxaaru gi, xaaf gi ngay ibbi nga dugal ci la nga bëgg. am na nag ñoo xam ne dañuy bind xaxaaru ci miim ci suuf ñu dugal ci la ñu bëgg, waaye du noonee. xaafu xaxaaru gi si ngay dugal li nga bëgg. bu fekkee nit la fa nga koy dugal, bu fekkee alal la ci nga koy dugal. bu dee som la boo soxla comme nga soxla woon benn 100 millions si kut lu gaaw da nga ciy dugal 100 millions yi. comme da nga ko soxla ici 2 mois bëgg nga xaalis bi dugg sa loxo. léegi nag da ngay doon def 30 jours yoo xam ne chaque jour nga jàng fukki yaasin yomb na. soo defee 1 heure de temps rek di nga pare. du ko mat sax du ko mat daanaka boo gaawee sax daanaka yaasin bu nekk 2 minutes rek nga pare nga daal di koy jàng. bu nekkee gaawoo nag daanaka boo defee 1 heure de temps loo yéex di nga pare fukki yaasin. waaw lii nit ak naan dafa métti te lii ngay wax dafa métti moo gën a gaaw si fajal la aajo ju joo xam ne dem na ba jaaxal la te mënoon nga jël aajo jooju fay ci lu ne waaye boo jëfandikoo yaasin bii dana deñ tey la nga bëgg ci aajo ji. bu fekkee tawat la da nga ko ci dugal day wér. bu fekkee dafa am mbir moo xam ne dafa la tiital lool problème bu diis boo ko ci defee yàlla daf koy faj ci saasi. bu fekkee nit koo xam ne dafa dem ay at dem nga ba découragé pexe mu nekk am na defal lii nga xool heure boo jàng yaasin bi rek defal sa ñaari làkk nga tub sa borom nga def astafirullah téeméer salaatu ala nabi téeméer lu bokku ci nag waaye bu la neexee def ko ci mu gën a barke nga jàng fukki yaasin. 30e jour bi da ngay jàng 6 yaasin suy matee 30 saa boo jàngee da nga koy calculer si 1 mois. bu fekkee mën nga ko nag da ngay toog nga jàng 306 yaasin. bu fekkee wérlekat yu ñemee benn soo rek nga toog ci jàng ci 300 allahu akbar la ilaha illallah. yal na yàlla barkeel jërëjëf mucc gu ànd ak mos. lii dama woowoon ay nit ñu liggéeyal ma ko ci mbir ma na mu fajoo man mii doon ko liggéey lu dem naa ba yéemu ci. waaw ndax nit dafa ñëw jóge ba Gàmbi yor daanaka alhamdulilah daal. yal na yàlla barkeel jërëjëf kon sëriñ si lii doon na ak dank bu ma leen dankal kon yéene naa leen lool sax. waaw sëriñ boo xam ne daraam toxatuuti bu ko defee léppam dox nga gis ko la ci woo maa ngi dëkk sàngam dama nekk ci la sa fay ndeysaan. waaw du mënoo xëytee doo dégganteeg sëriñ ci yooyu ndeysaan. te lii dee leen ko jëfandikoo lii nag xam naa moom jërëjëf mucc gu ànd ak mos mucc gu ànd ak mos mucc gu ànd ak mos. garabu eau de javel mooy dindi cat rab liggéey bu bon gelaw seytaane mbir yu yàqu ak di dellu ginnaaw ña ngi koy joxe 75 000 foo mën a nekk ñu yónnee la ko jërëjëf mucc ak mos. tëkku ndem munoo am tëkku bi tas jëfandikoo lii nga aaru ngal la yomb naa jëfandikoo code 8 la nag da ngay binduloo tabatiya daal 17 fois su ko defee nga wut signal der ba nga xooj ko ci biir saafara si sempi teg nele sangoo loolee jël der ba suul ko da nga mucc. waaw nit nag léeg-léeg nit tëkku la tëkku bu doy waar danaa la rey danaa la nangam bàyyil ba ma dem dëkk sax lu mën a doon yow toogal di ko seetaan rek li waaj naan dana mel ni liir buy jàng dox de te nag da nga am nag kaaraange te boo koy sangoo bul jublu penku sow rek ngay jublu da nga am kaaraange ci mboolee mi mindeef. waaw ndax yow moom da ngay dox ci nit ñi waaye dëgg teggi nga si ay abbi. waaw yal na yàlla barkeel jërëjëf mucc gu ànd ak mos man ak yéen rek yal na yàlla barkeel. Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95